salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niass sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex bi. sëñ bi tey ñu bëggoon a waxtaanee rek koo xamee ne nii dafa am problème mu jëkkër wala problème mu soxna. waaw wàllum am jëkkër wàllum it am soxna bari na ñoo xam ne loolu la kay seen jafe-jafe am ñoo xam ne dañ ci dul xalaat sax ndeysaan defuñ ko sax jafe-jafe ndax la leen di ëppal solo mooy fa nga xam ni moom lañ teg seen bët ngir àggal fa seen dund. am ñoo xam ni ndeysaan problème lay doon ci ñoom ndax société bi ni mu tëddee la. nit bu commencé am yenn at yi rek dañ koy teg pression takkal jabar wala amal jëkkër dégg nga ndeysaan da nga ci jigéen ñi moom ñoo ci gën a sonn sax góor moo yow da ngay dem ba naan yow góor ñi ñoo takkatut wala jigéen ñi ñoo bëggul jëkkër dañ ciy gis koo xam ne danaan la dugg naa 38 ans amaguma jëkkër 32 ans awma jëkkër maa ngi jëm 29 ans awma jëkkër da nga koy dégg surtout xam nga bu njëkk mag ñi dañ naan la jàng jigéen sori boo jàngee ba xaw a dëgër rek ñu may la ñu utal la jëkkër nga sëy dégg nga su ko defee ngay jàppale si jëkkër ngeen defal seen avenir waaye léegi da nga ciy gis ab xale fa tollee di jàng ko gis nga jigéen bu weesoo 25 ans taaram ma ngi wàcc dégg nga ak xanaa muy defar waaye taaram ji taxoon ñu naan taaru jigéen ma ngi wàcc di jëm suuf dégg nga loo gis nag am na exception waaye moom bu ko weesoo taaram ma ngi wàcc léegi nag da nga ci gis koo xam ne ba muy am 18 ans 19 ans 20 ans mag ñi buñ daan maye sax 16 ans la ñuy maye wala 15 ans ñu ngi naan ay danser si am benn danser mu ci 15 ans wala 16 ans lañ daan maye. su ko defee dëgg la nag jabaru xale yeneen bi moom la digal ñëpp waaye léeg-léeg nga gis si nit takk jabar joo xam ne du xale te muy ëpp ak mujj koo xam ne xale la dégg nga ndeysaan kii li fa defee ñëw expliqué ma benn soxna bu mu takkoon moo tax it takk ki ngay takk nga xool ko bu baax dafay baax daal di may expliqué ba pare ne ma comme que takk naa ko mënu ma ci génn waaye xoolal ma ko ma daal di seet gi wan ma ni soxna su bëgg njaalo la xam nga loolu neexut wax ma ne ko li ngay def daal mooy fexe koo dëj ndakate moo ma gën a xam sax ni soxna si day njaalo ndax góor buy sëy ak jigéen dina xam jigéen juy fo wala budul fo ak jigéen ji pexe mu mën a def bu sëy ak moom dina xam kii fokat la wala du fokat bu nekkee yàgg naa sëy ak jigéen ma ne ko xanaa nga koy fexe di dëj muy bañ a génn ak nangam ak nangam mu wax ma ko carrément waaw ne ma wax ma lépp li ci ne xam naa ne am na loo ci gis ma ne ko soxna si de comme que defoo ko aawa ñetteel nga ko def waaye day kii de day xaw a dox de waaw xaw a dox de ba day kii sax moom xaw ma nu ma la koy waxee moom dafa mettee wax ci man waaw mu ne ma day njaalo loolu kay moom duma la ci aaw ak bee ma ne ko nag mu ne ma man dama waajoon fase ko ay dama bëggoon lu ci leen nañ ma ne ko ñaar laa lay digal boo ko fase it doonuk loram yàlla nag bu indee nattu rek xarit bala koy teg ndax daf ko dencal ak mbaal ndem mbir ma demee na nii jéemal nga xool noo négocier ak mbir mi ba soxna si ñu def si ñaan mu toog moo gën nga koy wàcc ndax amatul njariñ ndax takk bu xasee am rek moo tax koy takk ci ngoro bul bañ ku la mere di ngoroog jigéen bul bañ mu mere la bu nekkee bëgg nga la ngay def te nañuy bàyyi di ngoro ba noppi nattireeloo mooy tey di wane ak mbaax te meloo noonu ci biir di ngoro di jaay maa baax maa mën a maye te meloo noonu ci biir loolee mooy waral tey sëy bi nga dugg ci
déception am si ku jigéen ki ba noppi dootu la respecté ndaxte doomi aadama bi booy ànd ak nit na ngeen ànd si dëgg bu la ciy bëgg mu bëgg la ca bu la ca bëggul mu bàyyi nit ñi faaw ñuy gëm yàlla waaye dafa am ñoo xam ne jigéen rejeté leen mooy mu dàq leen ñoom jàpp nañ ni ak dund gu yàqu la wala ak humiliation la ban njariñ la am yow bu nekkee da ngaa bëgg yàlla mi nga xam ne moo nu bind du ñëpp ñoo ànd ak moom ci nguuram gi doomi aadama moo mel noonu dégg nga kon nit ki boo leen di ànd loolee dee ko sóor bu baax a baax te di wax dëgg ndax léeg-léeg yu baree bari kaa yooyu day ñëw waaye nit ki bu lay expliquer da nga xam ne kii ba muy ànd ak diw bu ko waxoon dëgg loolee xam naa ni yàlla lu mu bon dana ko ci muccal 90 pour cent waaw li ko xañ nag mooy dafa koo doxul ci dëgg kon ki bëgg jëkkër mbaa jabar da fexe bàyyi ba bésu altine ñu bindal ko ci lii laa fi Quraysin 15 fois bindal ko inaa anzalnaahu fii laylatul qadr 15 fois mu boolee ñaari xooj ko mooy fi nga xam ne moom lay fanaan lal bi nga xam ne moom lay fanaan fa lay toog ferankulaayu xaw ma nag dafay jël toile teg ko fa wala fa lay toog ferankulaayu sangoo ko dégg nga lal bi nga xam ni moom lay fanaan bu lal bi tooyee na jël morsa teg ci ba mu wow waaye bu xëyee suba rek ci altine bés boobu la koy bind muy altine gi bés bu mu ko sangoo nag baax na benn yoon la koy sangoo ci lal bi bu paree mu taxaw foofu toog foofu ba fendi bu fendee bu ko neexee mu jug dem soxna de bu nekkee jëkkër la bëgg yàlla dana ko wommatal jëkkëram mu ñëw dana sëy mu gaaw bu nekkee soxna la bëgg yàlla dana ko wommatal soxnaam wala mu jekk saay sax toog ñu ne ko am jëlal kii waaw te nag ku ñëw bu mu xeeb bu mu dàq na jël rek dina ci am barke gi muy wut dégg nga waaw jigéen ñi loolee da nga leen koy wax ndeysaan moom la daanoo wax daw si ma defal ko ci ñaan ba noppi muy wax ma ne ko yow kii ñëw na àndal ak moom rek nga bàyyi kii waaw ndaxte kee bëggante woon ngeen nekk 10 ans nangam ak nangam kooku takku la kii ñëw na topp na si te kee bàyyi na la yaa ngi ni doon sali ku ñëw nga arrêté ko kii ma ngi lay topp fan yi yëpp te du mag noonu jëla duggal nga am jàmm ndax sëy yooyu amu ci importance kii leer na ne ni yow mii am nga yaqin ni daf laa bëgg lool duggal di nga am jàmm di nga am tawféex dégg nga te xam ne taaru jigéen yàggul duggal xaw ma nag ba xam dina ci dugg waaye bu ci duggee di gis ne ma ko wax waaw kon jigéen ñi loolee nañ ci bàyyi xel bàyyi di dàq lool ndax loolee góor la jig waaye jigul jigéen dégg nga waaw góor la jig mooy taamu waaye jigul jigéen dégg nga jigu ko kon nit ñi jigéen ñi nañuy sëy te it léeg-léeg da nga daan gis ndeysaan mag ñu xool ñaari mbokk ànd ba war a rafet ñu boole leen ànd ba rafet ndax fas kóllëre rek mbokk léegi loolu dafa amati xool nii rek kii ko ci ne kaay ñu may la sa mbokk mii problème dikk na problème dikk na arrangé leen nii sëy rek ne leen nii comme mag ñi nuñ ko daan defee mu rafet ñoom ñaa nga woo kii rek ñooñu dañoo ànd te yàlla rek tax xooluñ dërëm xooluñ bëggeen loolu yaag doom juy torox du fa judd doom ju leen teral léegi la ñuy gis dégg nga bu jigéen ja dalee am fa barke léeg-léeg nag nga gis ndeysaan koo xam ni ndeysaan yàlla moo ko nattu ci man moom laa jàpp ndax damay wax ni góor buy góorgóorlu di xëy di gontu am lu mu mat a joxe dépense kër goo dem bëgg soxna ñu génnee la fa na nga xam ni kookee ndeyam moo liggéeyu te na sa xel dal wàññeekul dem sa yoon waaw ndax koo woo ne ko kaa ñu ànd ci dëgg mu ne la man de sabab bëgguma dëgg fen laa sabab muy nañu génn di le sëñ Mata kii paa bu sa xooy bi nee na dañuy kii waaye dañuy kii wante xale yi dafa mel ni loolu lañ gën a sawal dégg nga léegi nag da ngay nekk ci loolu ba sa yaram yàqu waaw mooy waral tey nga gis ci koo xam ni tey danaan dafa bëgg jëkkër waaye ku mu dugg àq yooyu koy dal ndax yaram bi la yàlla joxu la ko yow jigéen ji pour yow waaye pour yow ak nga am ci ak njaboot gu barkeel la ci yàlla nam góor gi yaram bi la yàlla joxu la ko ngir yow ngir nga yor ci jigéen defal ko ci ngeen am njaboot gu barkeel moo tax kon loolee na ci jigéen ñi di góorgóorlu waaye góor ñi it nañu ci góorgóorlu dégg nga
alam nashara it lu ci gaaw loolu la sax dégg nga ndax alam nashara boo ko bindee bu góor déedéet bu nguunu ngaana ngay njëkk a bind mooy boo xam ne tombuñ ko maasuñ ko nga bind bu jigéen mooy boo xam ne dañ koo tomb ba pare nga bind boo xam ne dañ koo tomb maas ko boo bindee loolu nga boolee ko xobu caxat bu nekkee nawet nag nga nekk moom mooy balaa nawet bi moom di jeex nga am jabar incha allah boobaa doo ko boolee xobu caxat yaa ngi koy booleeg sungufu fuddën dégg nga boo ko booleeg sungufu fuddën laay bi ma wax nii sànq moo gën a gaaw yooyu sax bi ngay sangoo nii ci lal bi booboo gën a gaaw fop boobu kay moom bu yéexee ba yéex moom 2 mois dina fekk sa lépp sotti ba sa soxna ngay jiitlanteeg waaye naan delloo sil ma bunt bi da nga ko wax dégg nga xam naa ne sama technicien bi xaar coup de fil moom bu nekkee jigéen nit dana muuru dana dégg alxayri kon nag bi nga xam ne mooy alam nasara bi da ngay bind bu jigéen bu nguunu ngaana bu jigéen ak bu góor bu nguunu ngaana mooy boo xam ne kenn domb ko kenn mësu ko mooy yeex bi kasi bu jigéen mooy boo xam ne dañ koo tomb képp bu góor nag mooy boo xam ne dañ koo tomb maas ko sàdd ko loolu ngay jël nga bind ko bu nekkee nawet nga nekk da nga koy booleeg ndoxu taw ak fuddën dégg nga fuddënu ci sangu ci boo fuddanoo ci da ngay jël ndox mi nga xam ne moom nga xoojo nga boole ko fuddanoo ko balaa fuddën saa ruus balaa nawet saa jeex nga am jëkkër nga am jabar wala jëkkër incha allah rabbi bu nekkee bële ndox kii beneen bi nga xam ne moom ngay sangoo ci laal léegi-léegi nga dégg borom kër wala ñu ne la kaay ma may la incha allah waaw da nga gis ko waajur ba lay topp kaay ma may la sama doom sonal la ci trop incha allah kon yal na yàlla baat ke bokkul ak nag ku bëgg jafe ak ju rafet waaw loolu li daf cee jara préciser yooyu dinaa ci ñëwaat après da nga ma koy fàttali waaw incha allah incha allah waaw am na ci boo xam ni képp koo xam ne suñu borom def na ko ni man waxee yàlla du la may ku ñaaw ku rafet la lay may wala ki nga xam ni tey dafa bëgg jabar joo xam ne jabar ji dafay day mën boppam mooy koo xam ne dem na ba commencé jëm mag amam demeewul noonu mu bëgg ñeenteel wala mu bëgg ñetteel te bëggul jigéen joo xam ne moom ci moom rek lay yaakaar te jamono neexul du léegi ñëpp ko man de dëgg la moo tax bu njëkk a daax bu njëkk da ngay am soxna yu bëri man de kon yàlla na yàlla barkeel amiin amiin taw feex a xéewal def mucc ga ànd ak ma si barke salaatul faatiha amiin amiin xam naa ne sama technicien man dina si am ñoo xam ne incha allahu rabbi dinañ def ñaani bu baax a baax ndax xam naa ne kenn ki moom coup de fil rek lay xaar pour ñu ne ko ok daal lay xaar incha allahu rabbi adresse bi moom moo nekk fële ca Golf Sud cité Aliou Sow si wetu jumaa ja incha allah rabi ku ñëw ba foofu soo ñëwee ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 dinañ la jël si incha allah defal la li nga soxla yëpp. waaw ku borom coup de fil. kii coup de fil nga ko wax. waaw coup de fil lay xaar. bu fay dem na ut xooxu sump bu ñu macc. ba noppi. mu def ko ci poosam. duñ ko dàq te yaakaaram du fa tas. incha allah rabi. incha allah rabbi mu nekkoon suñu émission waxtaan si xam-xam